bismillah sëñ Gana. jërëjëf noo ngi leen di jaajëfal bu baax di sant yàlla mi nga xam ne mooy dogal ci kattanam ak coobareem ni nu mayaat jataay bi nu ànd ko yéen jataay bu am solo nag boo xam ne li ñu ci jublu rek mooy fàttalee ak laaye biire ndax mag ñi liggéeyal lislaam du ne nun noo leen di defal promotion ñoom la ñu nekkoon moo leen may promotion mooy ci biir yàlla ak yonent bi alayhi salaatu salaam lañ nekkoon ci lislaam la ñu nekkoon di ko liggéeyal ba yor raaya lislaam kon nun liñ jëf ñoom la ñuy nettali di ko fàttali waaye du ne ñoom dañu leen di mën a may benn promotion defe naa promotion boo xam ne weer lay doon ci at mi ku dund juróom-ñaar fukki at ak nangam sa dund gépp nga jeexal ko ci yàlla du loola mooy la lay yëkkati kon lii jataay bii jataayu xamle la jataayu fàttale la jataayu laaye biire la ndax nit ki li mu bëgg di ko ko wax di ko ko xamal dana tax mu fonk ko dana taxit mu fonk li mu am ndax li nga am boo ko xamul doo ko mën a fonk mën nañ caa rax lu ci bokkul mën nañ cee dugal lu ci bokkul mën nañ cee génne lu ci bokk te lu mu gën a jaadoo mooy ginnaaw waxtu wu ne am na ñooñ loolu la ñuy bañ a dégg kon faw mag ñi ñu di leen ko indil jëf jin jëf tey jii démb yéen a ngi taxaw ci El Hadj Malick tey jii ñëw ki ku tedd ci Amadou Bamba Xaadimu Rasuul loolu it kenn ku ne dayoo ba nga am yàlla moo la ko cërale moo la ko jox ñi ko gëm nungu loola it ki newul ci yow bàyyeel ñooña la ñu jàpp ak la ñu gëm te yow la nga jàpp ak la nga gëm nga nekk ca moo tax bu ñu nee bis bii dañu koy tànn jagleel ko Xaadimu Rasuul di waxtaane waxtu wu ne ñu jël ay tomb ndax dama yaakaar ne dund juróom-ñaar fukki at ak juróom ma ne su ko waxtaane ci ñaari at wala ñetti at wala ñeenti at waaye nag mën nañ cee tënk dara loo xam ne dees na ko mën a yóbbaloo Alaaji Pape ki ñuy waxtaane wala waxtaane li nga laaj mu jëkk jëm ci cosaanul yoonu murit mbir bu amee dafay am ku koy taxawal ki ko taxawal kooku xel ñu ani taarif mooy koo xam ne mbubb moo natt ci tedd nga ak baax ak jikko ju rafet moom moo yeyoo mbubb moomu ndax jëfam ak taxawaayam mooy koo xam ne it waxi boppam seere na ko ci lu nekk ak melokaanam dafa waxal boppam ne sama daraja mooy nekk gi ma nekk abdullahi wa xadimi rasul darajati kaw ni abdullahi wa xadimi rasulillahi sama daraja mooy doon jaamu yàlla bu nungoo jaamu yàlla waaye doon kuy jaamu yàlla di ko jaare ci li alayhi salaatu wasalaam indi sallallahu alayhi wa sallam doon koo xam ne it dundam yépp daf ko jeexal ci luy waral ngërëmul yàlla ba yàlla may ko tey dayoo bu rëy bii mu am ci àdduna waxal boppam nag loo xam ne ku xam ragal yàllaam xam tawxiitam xam-xam gi mu xam yàlla ak jeex gi mu ci jeex boo déggee waxam xam may yàlla gi mu ko may ak ki mu doon ak fi mu jaar ba am ko ndax sunu borom li fi moom dana maye dana ko jaay lu ci nekk dana ko def ndax am na ci loo xam ne ci coobare yi boppam lay doon nag mu soob jaam bi sax amul capacité jëf ba am loola waaye am na loolu nag ci biir jëf ak nattu ak njàmbaarte la ko jaam bi di takke garaat yooyu loolu bu ci nekk rek gaar na Sëñ Tuubaa jëf na ba jëfam may ko mu takk garaat booba soob na yàlla it mu soob ko ci coobareem ndax yaxtasu bi rahmatihi man yasha mu neexal ko boppam it mu jël lam ko jox ko moo tax muy wax ne fi mu aw ku jort xam nga kii d'annoncé ne ku ma jorte kenn ku dul kuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man maay kii liggéeyal yonent bi alayhi salatu wasalam koo xam ne it doon gi ma doon xadiimi rasul di ko liggéeyal daf laa naqari man maay ki koy liggéeyal comme ni ma tànne man zanna nii xayra xadima al Mustafa fa innani aqdimuhu bi Mustafa man saahu kaw nii xadima al Mustafa fa innani aqdimuhu kama Mustafa kon lim ma tànne mooy ma nekk ki liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne it moo wax ne maa ngi sant yàlla borom bi subhaanahu wa taala ba ma jagleelee ma nekk xadima rasul chakartuhu is qassani bi xidmatil maaxisani mooy liggéeyal yonent bi liggéey boobu nag ba mu koy liggéeyal jóg di ko liggéey dafa xam ne lil muntaqa
wajjahtu xalbi wa yadi bi xidmatin wali xaba bil afiyadi ba ma jógee di ko liggéeyal dama ko jox sama xol jox ko sama jëmm jox ko sama lépp moo tax mu wammatal ma lépp loo xam ne njariñ la waxaat ne taabat xayaati bi nabiyil muntaqa wan qaada lii maa waddahu daw tuqa sama dund teey na ci daraja yonent bi alayhi salaam mi nga xam ne wammatal na ma li nga xam ne gaa yu baax yi ragal yàlla bëggoon nañ ko mu jox ma ko man ci xasida googu lay waxee ne xustul mawaahiba bi duni kas bi bal bil ilaahi wa ilaahi hasbi làmboon naa may yëpp bi dunil kas bi ci lu doonul ci faggutif bal bil ilaahi yàlla la soob mu jox ma ko te yàlla moomu doy na ma ci biir xasida googu lay waxee ne xaddamani llaahu ala alxuddaami bil muntaqal mustabitil aqdaam yàlla jiital na ma ci kanam ñi jóg di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga ki egg ci ne nguurug yàlla gi moo désigné def ma may ki gën a kawe ci ñi liggéeyal yonent bi mulkul aalil baaqil xadim jaalani asnal xadim liman lahu fadlu yadu wa saanani fi xidami kooku it moo wax ne xustu xayaatan laa turaa li xayri mujizatan baanat li usnil xayr làmboo naa dund goo xam ne kenn du ko gis ci kenn ku dul man mujizatan baanat li usnil xayr miracle la ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku it mooy ka waxoon ab xaytani mujizatan lil muntaqa wa man lam yuwaafiq nii laaqa ma taqa yàlla dama fee desal may kawteef ci yonent bi ku dëppoowul ak man loo ragal rek la ngay dajal kooku moo waxit ne fuxtu siwaaya bi xitaabil booqi kawee naa ku dul man kooku it moo wax xuyuru rabbi ilaya solibat wali bi la taxarurin xat jusibat xéewali yàlla yi bijj nañ ko jëm si ci man bi la taxarurin ci ak waru néewut ca lool kooku it moo wax ne inna alladi min al ilahi xustu gaaba an il kawni wa fiihi fustu li ma làmboo ci yàlla gaaba anil kaw fàddu na ci bindee fi kooka it mooy ka wax ne li ma yàlla jox wammantal ma ko mu ñëw ci man kenn mësu ko am moo wax it ne man zanna annahu yakunu abada yurdayhi bi lasi ka xidmati bada nafaytu zannahu bi anniya alxadim bi ma wana an mislihi kul xadim ku jortu ne fi ma jaar ba am garatu xadim rasul ku jortu ne mën nga faa jaar nafaytu zannahu boo ko jortee dajji naa sa jort san bi anniyal xadiim ci wane ne man may xadiim rasul ca bi maa wanaa bi ku lo xadiim fa ma ca xuus ba jàllit ñëpp a ca lot ñëpp a ca lot ngir doon ko foofa laa ca jaar man xadiim rasul kooku it moo waxal boppam ci li ko yàlla jox wax ne tawaytu tariqal qawm waqtamtidaihi wali qad-qadal xaajaati bi rawdi wal basi yàlla daf ma taxañal yoonu gaa yu baax bi rawdi nag wal basi wommatal ma ko tàggatal ma ko lalal ma ko ba mu amul benn sikkuus wala benn jafe-jafe boo xam ne am na ba ma jógee jëm ci sama borom kooku it mooy ka waxal boppam ne sama lépp jox naa ko yonent bi alayhi sallallahu alayhi wa sallam xam nga ruux jëmm doom wayjur sëñ Tuubaa nee na lépp addi rasulullah la ko dox sallallahu alayhi wa sallam juttu lahu al-yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alad allahu akbar nee na bir ne sama bopp rasulullah laa ko jox sallallahu alayhi sama ruux moom laa ko jox samay doom moom laa ko jox sama jëmm moom laa ko jox jox naa ko samay wayjur moo egg ci dayob cafka gi nit war a am ci bëgg mu ne amatul sama xol du doom du alal duy dëkk duy taalibe xol bi effacé wu na ba set wicc genn cofee la ci nekk muy Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mahat mahabati al muxtaara sayidina xubbil maganiya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdan xadiman lahu muskar li sanada kooka mooy kii waxal boppam ne radiyallahu anhu kooka moo waxal boppam ne sama borom may na ma xam-xami rëy bu yi xam nga sëriñ bi boo gisee suñ borom wuutale ko xam nga mbindeef la Kaab ibnu Busayr Kaab dafay tagg yonent Muhammadul Busayri day tagg yonent ba yàgg mu ne yonent bi de mbindeef la waaye melul ni mbindeef yi basarun laakal bashari sëñ Tuubaa nit la waaye melul ni nit ñi lu tax doomu aadama ni ko suñ borom bindee yuuram mën naa am 5 milliards ci ay siga bu doon ci téléphone la ay siga 5 milliards capacité bi ko ci yàlla may mën naa am 14% la ko ci bàyyil ubbil ko 14% yooyu bu ko yóbbu woon 20% bu xoroon ni dox ci Madina da koy dégg bu nekkee Sénégal mu jox ko 14% kon fi niveau capacité sigaam yam mooy ci
nayo ba foofu la yam waaw sëñ Tuubaa nag suñu borom jox ko 100%. radiyallahu moo tax mu ne yaquudu ulumul ghaybi rabbi muallimi ila kalkali faydan yuri lafza wal maana. te léegi nit mën na yor oto nga yor oto mu yor téléphone nga yor téléphone. ngeen wuute ay Sega ki nekk full option. waaw dëgg la yéen a bokk cadran mais bokkoo leen bu dee nit it bu doonoon nit comme nit ñi ñu teg ko luñ teg nit mu ñàkk bakkanam la yàlla mooñ ca biiram la keneen amul. comprendre nga li ma bëgg a. baax a baax dégg naa la. ci comme nit ki comme ci àdduna rek ngay misaale. kii am loolu moo tax mu waxal boppam ne jaar naa ci melokaan yoo xam ne du ma am lenn lu may bëgg ku dul bëgg alayhi salaatu salaam. sallallahu waaye yeewu naa ci ak doxiinu mat sëkk. ba lu waay di bëgg yàlla borom bi jox ma loola. mu dund ci àdduna juróom-ñaar fukki at ak juróom mësta tii mësta faat waxtu mësta jóoy borom mësta tooñ mbindeef mësta tooñ yàlla. xolam waaw xolam xol xam nga nit dana bañ a sol dal dem fu ñuy tere. mais xol bi mën naa jàdd. waaw sëñ bi nag dana wasixtu bi rabbil arshi abdan lahu bihi wa ma sala qalbi bi rida sa taqayudi sama xol benn fraction seconde mosu koo tekki ko ci loolu ngërëmul yàlla. allahu akbar. kon te loolu lépp moo koy waxal boppam mu waxal boppam it ne sama lépp day màggal léppi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. yubajjilu kulli kullakal yawmi ma ghad wa insha rabbi la urada dawali koo xam ne waxtu wu nekk sa xalimaa ngay daw ngir di ko tagg. waaye bu ma jógee di ko tagg wala ma di ko defal nangam liggéey àndaar yi ngay natte yëpp matale ko Sëñ Tuubaa boo ko nattee ci charia radiyallahu da koo matal. na natt ko ci xaqiqa mu matal ko. te mënoo am xaqiqa te amoo charia. charia mooy meew ndax gi ngay am mooy xaqiqa ko amul soow mu baax amoo meew mu baax doo am dax bu baax. charia mooy jur xaqiqa. est-ce que. moo tax ki bëgg ne charia ay kese rek. am naw sàkket bu amul xel bu ko téye. waaw xer bii téye sàkket yi nag mooy xaqiqa. moo ne ab xer dana taxaw taw sàkket du fa ne. waaye sàkket du taxaw te amutu xer amul. kon ku am soow mu wér mu baax moo mën a am xaqiqa ju wér. moom ba mu ñëwee nag dafa wax ne ujaddidu tawxiida wal furuuha damay jeesal tawxiid damay yeesal charia. damay yeesal xaqiqa. nekk mu jaddid di mu xaafis boo xam ne tëjjiit na lépp tëjjiit gi mu doon tëjjiit moo tax mu mën a taxawal yoonu suufiya. xam nga bu ñu nee aw yoon. daxwa islaahiya bi mu def moom sëriñ bi. dafay tabb ci tëjjiit bi muy def. Sëñ Tuubaa susul li fi yonent bi indi. sallallahu alayhi wa sallam. moom la yeesal. xam nga da ngay dégg ko ne nangam newul ci diine loolu njuumte la ku am capacité daj lépp diine amut. toolub lislaam yii yonent dañooy ñëw yonent bi dafa ñëw jóge fi ay saxaabam ñëw fi taabi'in ñëw taabi'in ñëw mu jaddidu ni ñëw kenn ku nekk mission bi ñu la jox. tey bu doon bâtiment la kii dañu ko wax plafonnier bi ngay defar kii ñu ne ko électrique bi ngay defar kii ñu ne ko nangam. kon wàllu électrique bi mu nekk mën na umpale ci carrelage bi nangam. ki ne ci carrelage bi mën na umpale ci plombier bi nangam. Sëñ Tuubaa nag bi muy ñëw suñu borom la ne ko ñii ma joxoon bagage yépp dama ko dajale yow. boo demee jëmmi lislaam laa la dégg nga yeesal ko yow. moo tax bi muy ñëw xam-xamu wëlli xam-xamu yonent yi xam-xami borom xam-xam yi da koo bool kii mayam ilay yaqaadallahu ilmul awliya kal anbiya wa rusulihi fi nayliya. est-ce que. ndax ginnaaw nee na la woon fee yaqudu ulumul ghaybi rabbi muallim. xam-xam yi nëbbu yàllaa koy woo ma tabb ko sama xol. rabbi yàlla sama borom muallim yi bi may jàngal. mu jaar ci yoonu doxin wu tax bi mu daataan woote doo ko mën a jam ci ne moom kat déggul diini. ndax bii ak bi mu feeñee rek bii alimiya la. tàmbalee ko ci maam Maaram maam Bala Aïcha sëñ Mbàkke Mor Anta Sali tàmbalee ko ci maam Astawaalo soxna Jaaratullaahi maam Mariam Bousso ba ci moom. li ko meññ ñëpp ñooñ alxuraan lañ ñu ko meññ ñëpp ñooñ xam-xam la rawoon ci réew mi. baayam yoroon na université bi gën a rëy ci réew mi. ba borom xam-xam yëpp nungul ko loolu. hada la Ahmada Bamba kaana waliduhu bahrul ulumi namilil ma'i mawruda sëñ Mamar Kan Dingiraay ma ko waxoon. te jihaadal na Cheikh Omar Fouti Anta loolu kon wane na ne bu taxawalee dara rek ki ko taxawal kum doon. mooy xam-xamu sharia bi ko mi mu war a peeg daf ko peeg xam-xamu xaqiqa mazahib yëpp mu peeg ko ba noppi masaayix yi ñi nga xam ne ñoo juute ak turuxu suufiya yi. ndax sëñ bi dafa am lu ñuy tuddee acceptation sëñ bi dafa nungul ku yàlla baaxal sa mbir mu nungu. defe naa boo demee ci fi ay mbindam dañ ci fekk mu tudd Cheikh Abdou Khadir Jilani tudd Cheikh Ahmad Tidiane tudd Cheikh Chali bu dee tudd fiqh da ngay tudd Imaamul Awfi bu dee tudd tasawuf mu tudd Imaamul Junaydi wala Imaamul Ghazali
lu waay baax la da koy nungu tuddal la ko saal ko rafetal ko jëf ca mooy tax nga fekk ko ci biir ay muallafatam wala ay kitaabatam loolu moo tax bi mu jotee ndigalul woote it ci yitte jiñ ko wooteloo fekk na fi mu war a jaar fépp jaar na fi ndax feeñ na jamono ba am fanweeri at wala fanweeri at yu manqué tuuti door taxawal yoonu murid maanaam li sos yoonu murid li yoon nga xam ne taxaw fu mu war a jaar rek jaar na fa jaar na fa ci xam-xam ci ne ci keppaari way juróom ci terbiyewu ci gëstu borom xam-xam yi gaa yu baax yi ba peek doon wiraasatul uzma fi xaqiqatul muhammadiyya doon al wilayatul kubra ñu bujjil ko mbooti xam-xam yi alquran yépp mu daje ci moom mais bi muy sos yoonu murid boobu mi ngi ci daara yi way juróom Cheikh Momar Anta Sali wala moom bern daara booba way juróom génn àdduna bi muy sos yoon yi xam nga way juróom mi ngi génn àdduna sësin di 1300 la génn àdduna yoonu murid sëñ bi taxawal ko ci asas di 1301 way juróom génn na àdduna ba am at ak i weer mu door a taxawal yoonu murid ndax sëñ Bachiru nee na ci Minanul Baaxil Xadiim sëriñ bi diiru fanweeri at du taxawal dafa nekk ci ron way juróom rek ne ci ron keppaaru sëñ Mbàkke Mor Anta Sali di jàngale alxuraan di jàngale xam-xam nga xam ne daara ji moo ko yoroon di jàngale bari na mag ñoo xam ne woote bi la tax mu fekk leen fa mooy dañu doon dabu si sëñ Mbàkke Mor ci xam-xam ñee tàmbalee paataar ba nit ñu ñëwee tey Mbàkke Kajoor gi nga xam ne fi la yoonu murid sosoo bi way juróom génnee àdduna nag mu indi ko déqale ñu denc ko tam defe foon ci discours am boobu nga xam ne ba léegi adduna day wone position bi Cheikh Amadou Bamba am booba fanweeri atam bu matee ci lay yem ndax bu dee charaa di 1270 ba sa sit fanweeri at lay doon fanweeri atam yooyu keroog bi way juróom génnee adduna bañ yóbbu ko déqale ba denc ko ba noppi proposition yi bàyyi ko ci kilifa ya fa nekkoon mooy bañ nee ko sa way jur kat génn adduna am na ñu daan jëf leen ci ñooñ adduna nan dem nga jaali ko la jëkk a wone taxawaayam mooy lan wone ne du jëm ci benn buurub adduna du jëm ci benn buurub adduna ñii jàppe ko safiix wax ne xel mi matul ndax bii pouvoir ji daraja kun ko jox nunguloo ko sam xel mu matul ñii jàppe ko xam naa daal dafa xamul li ci nekk ci ay intérêt pour jaxasoo ak pouvoir bi waaye bu fa demoon dana fekk dara ñaari kuréel yu ci nekk sëñ bi moo ko nettali mu jël xalima wax ne xaalu li yarkan li abwaabi salatin tahus jawaisa tuxni kulla ma xayni fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wala turadiya xayral almi waliin ñi ngi naan ma jàngal jëm ci wuur yi boo demee kat tahus jawaisa tuxni kulla ma xayni xaalu li yarkan waaw jàngal nee naan ma jàngal jëm ci buur yi luy tax mooy tahus jawaisa tuxni kulla ma xayni da nga ci am ay payoor yoo xam ne bu ñëwee dana la jariñ soutenir la fa qultu ma ne leen xasbiya rabbi sama borom doy na ma waaye waktafaytu bihi doyloo naa ko wala suraadiya xayral almi wa diin aw ma lu may gërëm lu may ñaar muy diine ak xam-xam wala su arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yuxnini wa yunjini dëgg la bu ma ragal baa may yaakaar ku dul yàlla ndax yàlla moomu bu ma nekkee ci njàqare yunjini moo ma ciy muccal moo ma ci xetli xamal leen nit na leen bëgg poña xiit ak wërsëg akum koom nu ma yóbboo ci ëtti buur yi nga xam ne ëtti seytaane lañ fa kayfa yabaatun yuhibbul xutaami ila jiwaari man duuruhum rawdu shayatin daan ne leen bu fekkee woon ngi ginnaaw ayib la nag in kaana aybiya zuhdun fi xutaamihimu fa daaka aybun nafisun laysa yuxzi ci koo xam ne booba bu dee koppar jëkkoo goo ci zahir booba taxawala goo mbirum sayir nga ne bu fekkee ne ñàkk a dem googu ko ayib la ayib jooju man gàccaloo ma ci ñàkk gi ma ñàkk a dem fa ñëw ci zahir mi ngi toll ay 30 ans yooyu 30 ans ni ko jàppee ne safiix la xel mi dafa doye di moom mu tontu leen xaalu safihun li sarfi anhumu basari nee na ñàkk a gis yi bokk ak ñoom gisin wi bi ma gis jàppe ma ko dese xaalu safihun li kaw nii lam axab ahada wa ma rajawtu si war rahmani si qadari xaalu safihun li tafwidi ila maliki amri anil kawni fi safin wa fi kadar anne fu awilu afwali liman ajazu an xaali anfusihim antal masakin in kuntu sa xasanin aw kuntu sa watarin daawtu sa ayna qabla ra'i wa siin ne ngeen dama am sama xel ma tut ngeen ñàkk a ragal ku dul yàlla ragaluma la yaakaaroon ku dul yàlla bu mbir nëxee bu mbir neexee bu mbir teexee yàlla rek laa yegg waaw ki lott ci mbirum boppam nga xam ne bu ne ko sa morom mu buura nge lay songu suba muy wuti dak di wuti gànnaay wut ko ko aar wut lu muy sangoo
lott ni miskin lotte ci boppam nan lay jële sama mbir di koy wékk bu ma jàqee baa ma tiit borom aras lay woo borom bi subhaanahu wa taala position bi la sëriñ bi amee radiyallahu anhu bi way juróom génnee àdduna ginnaaw bi la ñëw nag Mbàkke Kajoor ab diir mu wëraat réew mi dem ci béréb yi mu demaat dellu siwaat nag door a jot ndigal lu bàyyi ko ci yonente bi alayhi salaam ca daara ja la dellu si wala dellu siwaat ci daara ji dafa dellu siwaat yor daara ji yoraat na daara ji at ak nangam door a jot ndigal nag ndax bi muy génnaat dem gànnaar ak wëram yooyu mu doon wër bàyyi fi ci daara ji ñu koy taxaw bi mu delsee nag ba ci koor weeru koor ci la yoonu murit taxaw yoonu murit ci weeru koor la taxaw ci ñaar fukki fan yi juróom-ñaar li ci ëpp moom la ñu wax muy laylatul xadr comme nii mu waree doone laylatul xadr nii di alxames noonu la tombee loolu booba daara ji riir mi bari na xam-xam bi bari na léegi la li ñëw tari alxuraan mu ne doomi soxna ju tari téere bi yàlla woon ko ginnaaw njàmbaar la waaye cay fexe bu xalim ak yàlla gi di kii ji nga dégg kii ji akbar ñu ne loolu lu koy may mën a jaayante xanaa xamu ahlul madahib mën nañoo wane yoonu xadara ba aqtaab yi fa yóbboo waaw ñoo fa yóbbu gaa yi de ahlul madahib mën nañoo wane yoon wa waaye xadara ba gaa yaa fa Sëriñ Tuubaa nee na xadara ba ka ko jiite mooy Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nee na si Ahmad Tijaani ma nga fa si Abdul Xaadir Jaylaani nee na gaa yaa ngi ahlul madahib ñaa nga fa xadara ba nag ahlul madahib lu ñu yóbboo aqtaab yi yóbboo daan na xadara ba ak ku ne ak buntu bala suñu borom di awale daan na man ca xadara ba sama borom awale na ma ci buntu bu kenn mës sa jaar ma fa jaaree kenn du fa jaar te ku ma neex jaarale ci fu ma neex moo waral ñi socc moom bari wuti na doxin tam ne bokk fu ñu jëm ñi mu tàggate dana feeñ ci biiru tarbiyaam moo tax maanaam seex yi daal moo tax mu wuute kenn ku ne ak fi mu la jaarale yoon yi mu la jaarale ndax dafa wax ne damaa jaamu yàlla ba ci baabul xëy ma fëgg ñu ne man bil baabi ma ne Abdullahi ñu ne masa turiidu mu ne adduxuulu ñu ne kaccet ma ne sa mucc seen biir fekk wala yi wolof ak i naar ak i lakkal ña di wolof naan kiikum ña di naar naan man hada ña di wolof naan ko dem kuuni ne ma bëgg a tontu saa borom ne leen hada huwa xalqullah kii mooy mbindeefum yàlla te nee naa leen woon way xalqu maa laa taalamuuna xaadimu rasul moo tax Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari borom xam-xam bu rëy bi wax ne xadra ba kay def discours ba daama xatibu rijal la fi xadarati liqa fa lam yakun xaailun sama xaa'imun bada baynahum shamsun wa hum kawaakib wa nuuru nujumi layli bi shamsi hafilu moo tax sëñ Pape ku umpale sëñ bi doo walli ku ko umpale waaw ku waxtaan ak sa sëriñ mu accordé sëñ bi la nungul ne walli nga am sëñ Tuubaa ku ko contre doo walli radiyallahu taala man ngaa doon mbub mu rëy man ngaa doon boroomu xam-xam man ngaa doonu ka nga doon ndax xam nga li problème bi ëpp xaalis seen dëkk daa taxut ëpp xaalis ci réew mi déedéet mais dëgg la yaa ngi dégg man nga ko ëppale ci commune bi commune bi ko ci département bi ëppale woo ko ci région moom moo kër yëpp de te moom moo fi sa amu xaalis nga xam dëgg la de dëgg la de waaye dafa nga dëgg waaw loolu moo tax sëñ bi li ko suñu borom jagleel ci loolu mu mën a am doxin wu rëy woowu ci digganteem ak boromam dox fetal wuti ca jaar ci lu ko baax yor ba am li mu am looloo tax bi muy taxawal mu taxawal yoon woo xam ne ban yoon la mooy tariqa suufiya haadiya ilallah asasa ala al iman wal islam wal ihsan mooy fondement bi ci ay mabadi ay usus ay principe yu leer la ko sëñ Tuubaa teg moo tax boo déggee ko ne yoonu murid nangam loo umpale xamuloo ko ki laltaay lii wan ginnaaw adduna wan ginnaaw ñuñ adduna dëgmal yàlla boroomam ci wéet bu xëyee nag mbooloo ñëw topp ko mu jot ndigal lu bàyyi ko ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam wax naa la ko ndax shafahani la wax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xawli rabbi asxaabaka bil himma wala turabihim bi dars faqad ayyanaka la mujaddidan li hadal ji yow la yàlla tànn def la mu jaddid bi war a yeesal diineem wooteel ci yitte ju kawe himmatul uliya mu xëy dajale mag ñi daan na ku ñëwoon di ànd ak noonu ngeen njàngum kese képp demal seeti ku la jàngal loolu ci daara yi way juróom sëñ Mbàkke moom ji mu wutu woon la boobu way juróom génn àdduna mu yor daara ji léegi di indi yoonu tërbiye nag xam nga loolu la lay tegtale li ngeen di jàng kaay leen jëfe ko xam nga njàngum kese sëñ Pape moomu solo déedéet ki lay jàngal code mën naa bañ am wata
ki la di seel plan mën naa bañ a tabax kër ñaata maçon ñoo tabax LPC nangam yor ñaari pant njaag mu ko seetaan am njëriñ moo tax bu la nit di napp ci xam-xam yi dee ko seetaan lu mu jëf yi xew ci dëkk bi yàlla alkitaaba sunna kese man ngaa xam yoonu Dakar ba noppi te demoo Dakar rek wallaay nappante rek man ngaa xam yoonu Dakar te demoo Dakar dëgg la sëñ bi nag danaa nikk sa loxo yóbbu la Dakar mooy ku namm yàlla kaa ñu dem wa man araada maa araad naa fal yasir bi sayri naa fu ma teg tegal rek ñu ma yóbbu la est-ce que moo tax tërbiya wuute ak njàngale ki la jàngal xam-xam mën na laa tëralal risaala mën na laa tëralal benn téere waaye mënu laa tee mooy dëgg la boo ñibbee sa kër def ki la tërbiya nag bu la tarqiyaa tërbiya la tasfiya la yaay bàyyi mooy wallaahi est-ce que moo tax ab usaas sayxu taalim la bokkut ak sayxu tërbiya ak sayxu tarqiya tarqiya du benn usaas suuf kese di su jébbalu paap déedéet ab usaas nii rek di su jébbalu di man ngaa wane yoon waaye mënoo yóbboo sayxu tërbiya nag mooy xam ruux xam li composé jamonoom xam li xew xam lim lamboo eñaan géeg bëgg adduna géeg kayel géeg bëgg lekk géeg mu xam aada daaxili yooyu yan tawat la lu koy mën a saafara nu ngi ko war a dund loolu sayxu tërbiya ko man mi ngi ko raxasee ba noppi sayxu tarqiya ko man maanaam sayxu tarbiya moo mën a def tazkiyatul axlaaqiyya wa ruuhiyya moo ko man raggar ba nga set moo tax nga fekkoon yéege la moo tax nga mënoon fekk ku tilim ni ko Cheikh Ibrahima ji waxee fa kam zalimin wal wasra anqada zahrahu fa lamma ataaka saara abdan bila wasar fa kam jahilin allamtahu wa hadaytahu fa saara muti allahi fil amri woon nag mooy waral nga fekk cedd boo xam ne danaan lekk mooy yàlla nga def ko mu suufi yu boo xam ne day fanaan ci jàkk ji dina fi la fekk ko daan ami dak fekk kuy ñëw ci dëkk na lu waay yor na ma ko jox mu ñëw nga tarbiye ko tarixi ko ba mus yàlla loolu ab oustaz moom te mus yàlla nag dafa neex moo tax kun dëwee ci tarixa ba yóbbu la feneen foo koy waxee xamoo ko jëru ko di déedéet pari te demoo fenn CPS sax mën naa war a yor waaye mënta yóbboo de CPS bi mën na la quelqu'un à gauche quelqu'un à droite nangam quelqu'un nangam loolu rek la man waaye mënu la yóbbu wata bay dem maa ngi lay door a dégg nag fii nga jëm nangami kilomètre waaw loolu rek la man de nangami waxtoo koy waaw waaye boo taxawee mu taxaw waaye boo taxawee lii li mu dugg muy dem moo koy mën a yóbbu kon xam na fi mu jëm waaye mënta dem moo tax kon rabbi asaabaka bil himma wala turabbihim bi dars faqat wala turabbihim bi dars mu toxoo ci xaalu tadris jëm ci xaalu tarqiya xëy nag ajjumaam jooju di ñaar fukk fan ak juróom-ñaar est-ce que ci weeru koor ne képp koo xam ne jàng la andi woon dama seeti beneen sëriñ bu la jàng est-ce que ku namm li ma namm nag ñëwal dem sëñ la muy jóg daggan nee na bi ko sëñ bi waxee ñii dañoo des ñii jaaxle ñii di xalam ndax mbirum tërbiye la te booba mën nañ ko bañ a dégg mën nañ ko bañ a xam mu ne nag koo xam loolu la andi woon mën ngaa dem seeti keneen ku la jàngal waaye ki bëgg li ma bëgg nag ne ñu dem mooy woote jëm ci suñu borom te loolu ndigal la ci am ndigal la ci am du loo xam ne rek da nga naan sëñ Tuubaa nangam déedéet ndigal la ci am ndigal li mooy lan moom moo waxal boppam lii ma lay nettali moo wax ne wa min ajaayib ibn abdillah sallallahu alayhi wa sallamillah baaxin aba ardahu bil awliya ila al qiyamati wa kullu awliya sunnatuhu wa sana an bidaa tafsiru qadimahu bi fasda bi maa tuumar din waxoon yonent bi alayhi salatu wasalam moom la suñ borom yonent bi wax sëñ Tuubaa na ko fasda sallallahu alayhi wa sallam amarahu sallallahu alayhi la fi al wa sallam wala bi an yu'allim muribina wa man yaqbalu nusha minhu nusha min ahli zaman nga jàngal murid yar leen ak képp ko nangu ci ñooñ jamono moo tax bi mu ñëwee li mu woote mooy ko namm yàlla muy al tariqa suufiya boo xam ne sunniya suufiya jaamia yoon woo xam ne ci sunna la ko teg yoon woo xam ne yoonu tasawuf la waaye ban tasawuf la ak tasawufu sunni yi boroom xam-xam yi dañuy wax ne mooy jikko ju baax mooy diine ju baax mooy jikko ju baax ñu tegtaloo la ci benn aay suñu borom di wax ne inna allaha ma lazina taxaw wa lazina humul muhsinun ma lazina taxaw allah wa lazina yuhsinuna ila naas méngoog aaya bi loolu mooy ibaada muamala
fexe ba jëflante bi rafet sa digganteeg sa borom. waaye jaamu gi rafet sa diggante sa borom waaye sa digganteeg nit ñi jëflante bi mën a rafet. loolu kon bu fekkee mooy tasawuf al ihsaan al muridiya manzilaam mooy manzila al ihsaan fil islam te mënuñu ci taa yegg bi duuni tarbiya